أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ginnaaw bi ñu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonentam bu tedd bii di sangi-sangi yi di sayyidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ndokkeel ñëpp ci koor gu tedd gi ci weeru tedd wi ci weeru barkeel wi ci weer wi nga xam ni ngëneel képp la di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal boole ñu jéggal boole ñu dolli sutura àdduna ak àllaaxira dolli ñu wér ak gudd fan yàlla taxawuñu taxaw suñu njaboot aar ñu aar suñu njaboot zahiran wa baatinan di nuyu ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi seetaan fii ci Daaru Bakhoum TV di télé bu mag bi ñu ànd ceeg suñu technicien bu mag bii di Alaaji Dieng mbokk yi comme ni ñu ko xamee rek ñu ngi war a waxtaan li nga xam ne mooy waxtaanu koor lu jëm ci koor ak yi ci aju mbokk yi ginnaaw bi ñu xamee ni koor weer la woo xam ne bu bari ngëneel boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne su weeru koor di teru dañuy tëj buntu safara yi ñu ubbi buntu aljanna ñu jéng seytaane su ko defee ñu ful yiw wi nit ki waroon a am ci jaamu yàlla bi mu daan am avant weeru koor ci biiru weeru koor ñu ful ko sunu borom àddina jaam yi kon nag yéen a ci des profité leen ci weer wi nga xam ni barkeelal naa ko dogal naa ko farataal naa ko ci yéen comme ni ma ko farataalee ci xeet wi leen jiitu ndax xëy na su ngeen ko defee ni mu ware ngeen am ragal yàlla bokk yi ragal yàlla mooy loo xam ni bu nekkee ci nit ki sunu boroom dafay def nga juboo ak moom moo tax mu ñu kutiba lazina moo tax mënuñu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaquun lu jiitu loolu dafa wax yaa ayyuha allazina amanu mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni su koor su ñëwee ñu war di ko woor nañu xam ni kat weer wi yëpp lañ ñu sant ñu war maal ko nañu xam ni weer wi yëpp moo làmboo ngëneel yi waaye nañu xam ni barke bi ne ci weer wi yëpp la muy guddi yi ak bëccëg yi kon ngalawaay bu ñu wooree mooy bëccëg yi nañu fexe ba sàkku ngërëmal yàlla ci li ñuy def waaye def ko imaanan waxti saaban yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man saama ramadaanan imaanan waxti saaban xufira lahu ma taxaddama min zanbika wa ma taaxar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na képp koo xam ni woor nga weer wi def ko te yàlla rekk a tax waaye def ko ngir sellal sunu borom nee na jéggal na la bàkkaar yi weesu yépp am na beneen xadis bu mu ne diggante julli ak moroomam diggante koor ak moroomam diggante jumaa ak moroomam sunu borom dana ci jéggal jaam bi ay bàkkaaram bu fekkente ne moytu na bàkkaar yu mag yi mooy bàkkaar yu mag a mag yi comme ay rey nit wala bokkaale yooyu jëm yu mbiru mel yooyu ñuy bàkkaar yi mag yi kon diggante koor ak moroomam rek sunu borom neen daf ciy effacer bàkkaar yi nga xam ni mooy bàkkaar yu ndaw yi bu dee jaam bi moytu na ko kon bi ñu duggee ci koor gi rek la ñu yëg ni yàlla ubbil nañu ay bunti ngëneel ngëneel yooyu nag
ñun jaam yi ñoo ci war a profitoo. doy na sëkk sax de bu yàlla ne woon rek koor maa ko moom maa koy fayal sama bopp, asawmu lii ana ajzi bihi, mooy koor maa ko moom maa koy fayal sama bopp. loolu rek waroon na doy xolu jullit ñi, waroon na dal xelu jullit ñi ñu xam ni kilifa gu toll ni yàlla lu mu ne lii man rek lañ maa ko jagoo, te it ku ko def te yàlla ku ko def te ma tax moom yàlla ku ko def te yàlla tax sunu borom nee na maa la koy fayal, du ma la boole kenn, maa la koy fayal, du ma la boole kenn. loolu laa ne loolu rek jar na lu ne ci koor rek ñu fexe ba jot ko, li yàlla digg ci koor yëpp ñu def yitte pour def ko. yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen wooree wér, koor day faj. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen wooree koor gi dafa ñëw pour faj leen. kon suñu ko wooree danañ ci am ngërëmal yàlla, waaye ñun bénéfice bañ ci war a bénéfice oo sax même ci dund gi mooy danañu may ak wér. kon mbokk yi muy bëccëg yi muy suba yi ak ngoon yi guddi yi bu ñu dàq dara ci koor gi, nañu téye lépp te xam na gan gi sunu borom ne na ayyaamam ma'dudaat, ay fan la yoo xam ne yu limu la, gën ngaa bëri fanweeri fan la, gën ngaa bëri. mu ne nag kon képp koo xam ne woor nga rek mu ne fan yooyu na nga ci profitoo, heure yi na nga ci profitoo, waaye waxtoom yeeg yëpp na nga ci profitoo, fexe rek am ngërëmal yàlla, fexe rek yàlla def ci sa xol li ñu tuddee taqwallah. te ragal yàlla nag ñi nga xam ne mu ngi ci ñoom la yàlla ne mu ngi ànd ak ñoom. bu demee ci alxuraan mu ngi wax ne inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muxsinuun. yàlla nee na mu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko ragal ak ñi nga xam ni dañuy rafetal ci bu ñuy jaamu yàlla. kon loolu dafa bokk ci ngëneelal koor, ñun ko ñu xam ko mooy ragal yàlla gi ñu yàlla ne kat bu ñu wooree danañu am ragal yàlla. te ragal yàlla kat sunu boroom wax na ci alxuraan ni yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li adin wattaqullah inna allah xabirum bima taamaluun. sunu boroom nee na yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm ragal leen yàlla te ngeen xool wala ngeen sóor ëllëg ci seen jëf yi, ngeen sóor ci ëllëg. waaw ngeen xool ngeen sédd ëllëg ci seen jëfi tey yi, ngeen sédd ci ëllëg, ndax seen suñu jiwu tey wala suñu jëfi tey mooy suñu jiwu ëllëg. waaw suñu jëfi tey maanaam li ñuy def fii ci àdduna ci lu baax mooy suñu laytaayal bàmmeel, waaye mooy li ñuy jariñ ëllëg. kon lii ñu yàlla sant muy koor ak yu ni mel mboolem jaamu yàlla yëpp pour ñun la. yàlla teraanga képp la namm ci sant gi mu ñu sant ñu jaamu yàlla. jaamu gi muy njariñ lu fees dell njariñ kese boo xam ne jaam bi képp la ñeel. jaam bi képp la ñeel mooy kon jaamu gi ñun lay jariñ, ñàkk jaamu gi ñun lay lor. koor gi njariñ la, suñu njariñ la. bu ñu sàgganee koor gi it suñu lor rek lay doon. yàlla moom nekk na yàlla te loolu du dañ. inna laa xayyun laa yamut. kon mbokk yi nañu gën a farlu ci koor gi, nañu gën a farlu ci jaamu yàlla yi, nañu gën a farlu ci li nga xam ni mooy jàngum alxuraan. alxuraan nit ki war na fexe ba ci wooru koor bu fekkee ne mënu wala ijji mu toog jàngat boppam ne weer wii kat di weeru alxuraan te man ma bëgg alxuraan lool sama ijji xëy na soriwul, kon dinaa fexe 30 jours yi ma fexe cee man ijji
kenn ku ne boo jëloon benn araf rek benn araf benn nga koy jël par benn fan rek nga xool araf boobu li mu làmboo lépp nga fexe ko xam ci benn fan wallaay balaa weer wee dee xaw ma kan moo dul fer ijji waaye yow di nga ma fer ijji ki nga xam ni fer na ijji waaye li muy nafar bëriwul koor gi ñëw na pour jox la delloo sa xel ci yàlla ci sunu borom pour yóbbuwaat la foo xam ne mën naa am amoo ko woon ci lu dul koor gi ndax koor moom bu ñëwee moom forcément ni nit ñi di bokkee jaamu yàlla dafa wuuteeg lu dul koor moo tax forcément ni nit ñi jaamoo ci yàlla ci koor gi wuute na ak ni nit ñi dul jaamoo yàlla ci lu dul koor loolu moom lu normal la ndax lu yàlla santaane la lu yonent bi ñaaxaate la ndax weer wi moo toll noonu kon bu nit ki mënee nabi ci alxuraan na fexe bay def défi su fekkee ne benn isib rek la jàng na fexe ba isib boobu mu fexe mu koy muraajaa ba mu mokk muy jëm ci ñaareelu xisib ba ñetteelu xisib mu koy def soo ci yàggee rek dina yàgg ba boo rawul ñëpp it kenn du la raw boo rawul ñëpp kenn du la raw te it sunu borom yi mu ñuy indil nii ñun ñi nga xam ni fekkee woon nañu daaw tal ko yàlla dogal ñu fekkee waat ren tal ko mayaat nañu beneen sens mooy nañu yokk sunu borom yokku nañu mooy jëlee nañ ci daaw ënd nañ ci ren kon yokku nañu ñu nit nañu fexe ba ñun ñu yokk bu ñu yem fi ñu yemoon daaw ndax sunu borom ni mu def dafa bëgg ñu nit ñu def noonu ñu yokk lan mooy fi ñu yemoon ci jaamu yàlla nañu fexe ba bu ñu gëstoo ñu wóor ñi fii ñu yegg ren wax dëgg yàlla romb nañ fi ñu yemoon daaw sunu borom loolu la bëgg ci jaamu yàlla ci alquran ñu fexe ba di ko jàng lu bëree lu nit mën ci alquran na ko dag na koy jàng fa bëri lu mu koy def bu ci nit mënul woon dara sax fexeel ba mën ci dara di ci nabi alquran moom léppam bénéfice la téere bi bénéfice la dañ la ciy fay xool bi nga koy xool dañ la ciy fay yow mii di ci ijjantu sax ijjantu boobu nga ci ijjantu di ci nabi góorgóorlu boobu dañ la ciy fay kon loolu lépp dañ la ciy fay te loo ci def benn bu doon fukk lañ lay fay lu dul ci koor gi fi mu ne nii moom dañ la fay juróom-ñaari fukk ba juróom-ñaar téeméer ba juróom-ñaar fukki junni waaw inna allaha waasilu alim yàlla ku yaatu la waaye ku yaatu gi xam la ci ku gaaw ci yaatu gu ci maye la kon weer la woo xam ne weeru alxuraan la man nga wax ne weer wii man nga wax bu duggee rek mooy jàppal ne mooy anniversaire wu alxuraan mooy weer wi alxuraanul karim yàlla nga ko wàccee ci weeru koor ci guddi gi nga xam ne mooy gudd gu mag gi ngi tuddee guddi laylatul xadar guddi googu nag ginnaaw boroom xam-xam werante nañ waaye mu ngi ci weer wi kon guddi gi jot del jàng alxuraan rek nga feete anniversaire alxuraan boo ko defee rek mel na ni guddi yëpp taxawal nga laylatul xadar beneen bi ci des mooy nañu bëri lu ñuy jàng salaatu ala nabi ci weeru koor loolu it nañ ko bëril salaatu ala nabi waaw it wax na ne képp ku xamoon salaatu ala nabi lan lay def ci nit ak lu muy posé ci yiw kon boo moytul sa dund gi yëpp di nga ko def di ko def ay salaatu ala nabi guddul allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim moo ci gën a gàtt loolu boo ko defee rek julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu sunu borom moo ko njëkk def sunu borom moo njëkk wax ni man yàlla ak samay malaaka noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu door ñëw yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman loolu mu ngi ci alquran yàlla moo ne man ak samay malaaka ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne du dañ ba mukk kon nag yéen jullit ñi nga xam ne gëm ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli leen ci moom ñu ne yàlla xamuñu nu ñuy jullee ci moom yow mi xam ni ñuy jullee ci moom yow mi sa julli gën a mat kon julli ñu ci moom mooy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim kon julli googu nañ koy mooy nañuy baril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne yàllaa ko defee ki malaakaam kon bu ci woowul woon jullit ñi sax ñu war caa dem waxuma laak mu wootee kon nañuy faral di bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci des mooy nañuy
faral di bëril di zikar mooy baatu laa ilaha illallah ñu koy faral di wax lu bëree bëri te yii ma la wax laajul sax nga yore jàpp donte boo yoree jàpp moo gën maanaam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nga bañ a yore jàpp sax di ko def laa ilaha illallah mën nga sax bañ a yore jàpp di ko def boo toogee boo taxawee boo nekkee ci kaw yoon ak boo nekkee ci otoog lépp mën nga ko faral di def waaw boo yorul kurus yëpp del wax rek dee ko wax rek moo gën nga noppi wala ngay wax leneen waaw ndax ñaare bu fekkee ne yaa ngi jaxasoog nit ñi yaa ngi dem ci nit ñi di nga gis te boo gisee di nga wax waaw wala di nga nekk ak nit ñi di waxtaan nga participer wax loo xam ne balaa boobu nekk nga téye ci baat boo xam ne mooy laa ilaha illallah foo koy waxee ñu xam ne yaa ngi wax dara ci sa gémmiñ muy yaa ngi zikar nit ñi dañ naan pat bàyyi la xam ni kat da ngay dégg ñu naan la fasaaleel ma kon loolu lu baax la leneen li ci mooy ñuy tuub di def baatu istixfaar mooy ñuy def astaxfirullah ñu koy wax lu bëree di jéggalu ndax ñun tout le temps ñu tooñ kon nag nañu jéggalu sëgam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na chaque jour lu mu gàtt dana jéggalu sunu borom bi juróom-ñaar fukki yoon am na beneen riwaaya bu ne dina ko def lu mu gàtt téeméeri yoon kon nag wax suma laa ñun waaw wax suma laa ñun ndax yàlla moo nekk inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taxaddama min zanbik wa ma taaxar waaw comme yàlla moo ko ubbil bunt yëpp ne ko ubbil naa la bunt yi ba mu leer nañ ba mu ubbeeku ba mu yaatu ne kap waaw ngir ne kat jéggal naa la sa bàkkaar yi nga weesu ak yi ñëwagul moom moomu bu fekkee ne moom moo sañ toujours muy jéggalu sunu borom tabaraka wa taala waxuma la ak ñun nekk kon nag nañuy bëri lu ñuy def istighfar ci weeru koor yi lu ci bëri solo la leneen li ci des mooy joxe dimbalante nañuy dimbalante lu bëri ci weeru koor wi waaw loolu moom yi ma fi wax yëpp baax na ci lu dul weeru koor waaye dafa gën a ëpp njariñ wala dafa gën a ëpp yiw lu dul ci weeru koor bu nit ki di dimbalante ci weeru koor sunu borom si boppam mooy taxaw ci ay mbiram di ko dimbali waaw it ci wax ne ni sunu borom du deñ di dimbali jaamam fekk jaam bi mu ngi taxaw ci soxlay moroomu jaamam waaw fekk ñoo ngi dimbali suñu moroomi jaam sunu borom pare na pour dimbali ñu tout le temps kon ndimbalante di ci joxe nañ koy faral di def bu baax a baax nañu xool ñi ñu tane ñu bañ a xeeb dara ñu dox ndànk jox leen wala ñu yónni suñu njaboot ndànk jox leen waaw loolu moo gën a kii wala sax nga dem ci bitig ba am loo jënd yónni boo borom bitig kat yóbbul ma ko kër diw waaye bu diw ñëwee wala bu lii kat kër nangam laa ko war a yóbbu kat yónnil ma xale rek mu yóbbul ma ko foofu bu mu xam ni sax maa ko jox yiw ëpp loolu suñu borom mu ngi ñuy suturaal toujours bëgg na ñuy suturaalante mu ngi ñuy dimbali toujours bëgg na kon ñu dimbalaalante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dina ñëw yomal xiyaam ñëw yàlla ne ko ba sàngam waxtu sàngam mosoon naa taxaw sa kër laaj la ndimbal nga bañ nit ki ne yàlla yow kat moom gisuma la woon yow mii kat nooy ñëwee sama kër ma xam ne yow la te duma la jox loolu koy moom bu ma ko xamee moom kon nag du sama kër yàlla ne ko aha kay waxtu sàngam heure sàngam bés sàngam am na ku ñëwoon tawat la nàngam sàngam kooku boo ko joxoon rek man nga jox waaw kooku boo ko joxoon rek man nga jox ndax man maa def ci xelam mu romb ñëpp ñëw sa kër tawat la soxlaam kon lu nit mën a dimbalee nit rek na ko def sunu borom nee na ku tas yaakaaru ku la yaakaar ma tas sa yaakaar kon képp koo xam ni ñëw na tawat la soxlaam loo ci mën rek na nga ko def wax ju rafet sax sarax la maanaam wax ju neex sax joxe la kon loolu lu am solo la ci weeru koor wi mooy di dimbalante mooy di nga xam ni di joxe weeru koor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ni dimbali nga sa moroom mbokkum jullit ci lu mu dogoo xataa sax da nga xaritu tàndarma dimbali ko mu dogee sax da nga am
tuyaaba ju toll ni kooka la mu yendoo woor yépp te du yàq dara ci kooru kooka maanaam dañ la copier moom la mu woor yépp nga am bu toll noonu ci kat dimbali bi nga dimbali aji woor bi ba ngoon nga daggal ko ci sa daggidu tàndarma jox ko waaw walaw bu siqi tamra noonu la ko waxee ci hadis bi waaw kon dimbalante bu ñu xeeb dara ci wàllu weeru koor wi waaw nit ñi bu ñu xoolee ne wër nañu am na luñ ndogoo waaye li ñu yàlla wërsëgal ci xeetu ndogu am na benn jaam boo xam ne xaj na ci sax bu ñu ko xeeb boo jënd amee boo na jënd juróomi kilo mburu dolli ci benn muy juróom benn ba nga joxe ko waaw du la yàqal dara loolu nga def ko ak yi mu war a àndal yépp nga def ko loolu du la yàqal dara te yiw képp la lay jur yokkute la ndax joxe demul daf laa dem jëli li nga joxe nekkul da nga koo joxe mu dem de dafa am lu mu la jëli ji surtout joxe boo xam ne da nga koo joxe ci yoonu yàlla kooku moom na la wóor ne xaw ma foo doon joxe mu ngi niil waaye bi nga joxe ci yoonu yàlla boobu moom raw na da nga fekk ci yàlla mu fay la ko waaw wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa azama ajran wa astaghfirullah inna allaha afurur rahim sunu borom nee na lu ngeen jiital ci lu baax lu ngeen def jiital ko pour ci lu baax mooy loolu kat bu ngeen ñëwee ci man da ngeen ko fa fekk waaye lu jiitu loolu sax danaa defar seen dund waaw danaa defar seen dund neexal seen dund ba ngeen yëg ni kat wax dëgg yàlla sant ngeen yàlla waaye bu ngeen ñëwee ci sama kanamu yàlla ma fay leen loola ba ngeen yëg ni kat man mbër laa moo xam ni ku ma lebal ker guddi laa lay fay kon dañuy dimbalante ci weeru koor wi lu ci am solo la ndimbal ne kàddu gu neex tax nee naa ndimbal la nit ki lu mu ëpp leen nit ki war koo mën a dimbali rek loolu bokk yi loolu na ko def lu am solo ci weeru koor yi kon yow mi may seetaan toujours it loom ëppalee nit ki war koo mën a dimbali rek na nga ko dimbalee loola pour nga def ko beneen bi ci des mooy bokk yi nañu xool ñun fi ñu toll li ñu manqué ak lan mooy suñuy sikk ñu xalaat ci bu baax a baax ñu fexe balaa ñuy tàggoo koor gi ñu tàggook ay sikk yooyu nekk ci ñun balaa ñuy jeexal koor gi yi nga xam ne amaguñ ko ci ay jikko yu baax ñu fexe ba ñaan yàlla te necca sunu borom def ko ci ñun ci weer wi ñu nekk weer wu barkeel la loo ci ñaan yàlla da la koy nangul weer wu barkeel la loo ci góorgóorlu ci lu baax rek yàlla defal la ko waaw nañu fexe ba baloo ñuy génn ci koor gi bu fekkoon suñu làmmañ danaan rëcc sax di wax di saaga dootuñu mënati du nekkati sax suñu xel ba ñu koy def bu fekkoon dañu daan am een ci suñu moroomu jaam dootuñu mënati du nekkati suñu xel sax ba ñu koy mën bu fekkente ni tamit yéene yee baaxul wala yeneen ak yeneen yoo xam ne baaxul du jikkoy jullit ñu ñaan yàlla te góorgóorlu def ay effort suñu borom génnee lool ci suñu xel balaa koor gi jeex yitte la rek buñ ko defee yitte boole ci di ñaan sunu borom dañu defal lool yàlla nee na li mu yor dayewu ko dara pour ñun la wax na ci alxuraan ne képp ku tuub ma jéggal la képp ku sant ma dolli la képp ku tuub ma jéggal la waaye képp ku sant ma dolli la waaye képp ku ma ñaan ma may la gis nga ñett yooyu ñett yi moom yow jaam bi booy def benn bi rek moom pare na pour defal la benn booy ñaan mu lay may booy tuub mu lay jéggal boo santee mu dolli la waaw sunu borom yooyu moom teg ak teggi la yow booy def rek moom pare na ñaan nga rek mooy may na la ndax moo ne ku ma ñaan ma may la waaw jege naa sama jaam bi trop waaw ci alxuraan moo ne unité bi bu la gaa yi laajee fan laa ne nee leen soriwuma leen ku leen jege laa ku ma woo mu wuy la waaye nag sart bi mooy suñ ma woowee mooy kon nañ ko ñaan yàlla du nit mooy ngay dëkk si moom di ko ñaan muy gën di la jéppi waaye sunu borom loo ko gën a ñaan rek muy gën a bëgg ci yow moom kay loo ko gën a ñaan rek muy gën a bëgg ci yow tuub it noonu loo gën a tuub ci moom rek muy gën a bëgg ci moom lu tooñ wi rëy bu loo gën a tooñ rek moom muy gën a kontaan ci yow muy gën a kontaan ci yow te jaam bi kat loo bul naagu mukk ci yërmande yàlla
loo boo defee dara ba nga yàpp ne lii moom mënatumaa baaxati sunu borom fekk xel a ngi ci moom rek yëgal ni fàtteegu la kon am nga sens la fekk xel sa xel mu ngi ci moom rek am nga sens pour tuubal mu jéggal la waaw inna allaha yaxfiru zunuba jamian sunu borom nee na damay jéggale yëpp damay jéggale bàkkaar yëpp sant it noonu moo ne ku sant mu dolli la in shakartum la azidannakum su ngeen di sant rek waaw in shakartum la azidannakum su ngeen di sant rek wallahi la in loolu daf ko waat sax dafa mel ni waat la in shakartum wallahi su ngeen sante la azidannakum danaa leen dolli waaw kon ne fekk ñoo ngi sant rek te jaam nag léppam dafa war a nekk sant kon nañ sant yàlla ci mi nga xam ne may nañu ñu fekkee ay at yi weesu waaye yàlla mi dara teewul diggante daaw ak ren yi fi nekk yëpp yàlla musal nañ ci ba ñu fekkee ren kon nañu sant yàlla te def santaane moytu tere yi sant yàlla te def santaane moytu tere yi sunu borom ku baax la ku bëgg jaamam la ni mu ñu bëggee bëggeewuñu ko suñu bopp ni mu ñu xamewuñu ko suñu bopp li mu ñu bëggal bokkul ak li ñu bëggal suñu bopp ñun li ñu bëgg rek lañ xam mooy moom lu gën la ñuy defal waaw li gën la ñuy defal ginnaaw mu ngi ñuy defal lu gën nag nañu fexe di bay ñaan ko ci loolu mu ñuy defal te mu nekk lu gën toujours muy nekk lu gën waaye muy nekk lu ñuy jikk loolu daal moo nekkoon waxtaan wi ñi nga xam ne andi woon nañ ko tey fii ci télé bu mag bii di Daaru Baaxum TV ngeen àndeeg seen mbokk Oustaz Malick Diouf fii ci télé bi nga xam ni yàlla ngi dogal maag sama mbokk mi Alaaji Dieng ñoo fi nekk muy mbokk bu baax lii lépp ak njàppandam la lii lépp ak njàppandal la waaw woyefal na mbir yi ba mu woyef tool yal na ko yàlla dolli wér yal na yàlla dolli ko gudd fan yal na yàlla sàmm ko barkeel lépp lu muy yëngu aar ko yokk ay teraangam yokk ay xéewalam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla boole kook soxnaam bàyyi leen ak seenam xel barkeel seen njaboot taxaw leen zahiran wa baatinan musal leen ci cat ak làmmañ ak lépp luy lore ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke mboole mag ñu baax ñi kon nag foofu daal la ñu doon yemani ci suñu waxtaanu koor yi xam naa ñu def noonu ba beneen yoon rek axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu su ko defee rek ñun ñu amaat beneen programme ñu nuyuwaat mbokk yëpp baaluwaat xàq ñëpp ñun dañu am suñu programme bi nga xam ne dañ ko def at mu jot ci weeru koor wi muy suñu conférence bi nga xam ni conférence bu daara ji la ñu koy defee fii ci Zac Mbao ci cité Capec ci côté bopp jumaa Capec bi rek foofu noonu bu fekkee ni foo mën a jógee rek côté Brioche Dorée bi rek Brioche Dorée bi ak tapis rouge bi ñoo xaw a kii rek boo yëgsee foofu rek boo laajtee daara Oustaz Diouf rek danañ la ko wax su ko defee conférence boobu moo ñëwaat ren muy dimanche bii ñuy jëm nii muy le 9 incha allah ñu ngi ci woo mbooleem mbokk yi ñuy seetaan rek ñu ngi ci woo ñëpp dimanche incha allah à partir de 10 heures la ñuy tàmbale ci programme bi ba 16 heures 17 heures ñu tas loolu daal moom mooy programme bi xam naa daal à partir de 10 heures danañu commencé incha allah gën ngaa bëri ay 16 heures bëgg nañu tas waaw loolu daal ñu ngi ciy woo mboolem jullit nag di ci woo bokki yëpp bokki Zac Mbao yëpp waaw cité yëpp nag cité Zac Mbao yëpp rawatina waa cité Capec ak fi nga xam ne mooy Sosedac ñaari cité yooyu ak cité yi ci ne si Zac Mbao yëpp ñoo ngi leen ciy woo waaye di ci mboo suñu bokk yëpp nag di ci woo suñu mbokk séeréer yëpp man nga xam ni séeréelu Morolan la kon nag ñu ngi ciy woo mbooleem mbokki séeréelu Morolan yëpp ñu ngi leen ciy woo waaw mbooleem mbokki séeréelu Morolan yëpp soppee sëriñ Alpha Thiombane muy suñu sëriñ di suñu wasila di suñu lépp ñu ngi leen ciy woo commencé ci xalifa bi sëriñ Jibril Thiombane ak ay rakkam yëpp ak ay doomam yëpp ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo su rawatina nag waa kër Daawda gi nga xam ni man falaa cosaanoo falaa fekk baax mooy sama dëkk mooy sama lépp waa kër Daawda wax naa leen yéen ñëpp waa ngëng waaw ma wax ci séeréer rek mais worox
koy ki mante tuura mana dagi ɗon kope pesmagne a sosfan mana dokkon di doko ona doku fut day daradera di kiil bu ne yikil nekk bisa aj dimanche na aj beera ay téye le 9 di ciin fo xamu yen beera le 9 mars kon nekk koy ki mante rontu wala koy ki ndut don gëp mais ron dog di bisi bara bisa dimanche te ay lahe zak mbaaw di wal bires dora tapirusa jakarla daha sito nonu sita kapekra te ay lahe dara da dari imam Seydou Diouf da daanay defu conférence defu kiil bu nekk nag da defu yigil mi yaakaar da kiili PFA kon nekk mais dog séréel morolaay gëpp monoon na kon koy ron daa xew la doon gëpp da buy lax jot rek fi xëy ay dale baab i 10 heures xam naa i lax tàkkusaan daal balaa tàkkusaan daal ay tas maañ daa i lax tàkkusaan waaye xam naa 10 heures 11 heures daal conférence ay naan daal boobu aj su ko defee tunka tari kilifa yi aj goneel tunka tari après iñaay yeru iñaay wonu balaa tàkkusaana boo gëpp taka ku demin sañ tiga na sañ rek ko def reen jàmm dem bi ko on yen pesmagne a sos fan ko ba xawri gëpp mais worox bu baax la kilifa yi xampe bi di daa tokklu suñu alva di xalifoora di sëriñ Jibri Combaan mairie worox bu baax a baax mana dagit di koobe sos fan a pesmagne koy yi gëpp araka yi gëpp waaw kon nekk buy pënku yi gëpp buy ngëng koy ron daa xew la bisa dimanche be le 9 mars kon muy dog buy ngëng gëpp nag buy ngëng tux waaw muy wan mu cappaa daal ma ay lax boobu muy xel kon nag mu gërëm po buy ngëng gëpp ndax du yàlla yii lax mi rek ngëng waaw buy ngëng di minimal yi rek ngëng di mi man di ëssa rek ku la ngëng waaw kon nag mais dagit baaso aya sora mais dagit baasor aya sora dem bi ko yërëm wa dem bi ko jéggal wa dem bi ko xarew aljanna baaso Seydou Diouf wax dëgg yàlla buy baaxte buy baraane buy baaxte dem bi ko yërëm bi dem bi ko jéggal li yaaso tamit daa yaa Ali Ndiaye noonu Sali Ndiaye wax dëgg yàlla maire dagit koope yërmande a njéggal la dem bi ko jéggal li dem bi ko yërëmi way fa feey sun fi wa di barki yonanta kon nag wan na wa jaaxa mais gërëm boo gëpp daal man dagit boo gëpp koy bappi so koy yaayi so wo tout mais wax dagit jàmm ra daa te ëpp du nii feey wax dëgg daal du juufeen mais wax dagit wo tout waaw mu cappaa rek ay lax bu mexel mu capp ëpp du roo rek nii feey wo tout mexelay kenn koy yaayi so it aussi dara te ibulaay nii feey waaw wo tout mu cappaa rek may xel kon koo def reen jàmm ko one yeen sos fan a pesmagne ni dimanche inshallah wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu